salaamaaleykum wa rahmatullah. waa xam naa bëri am na ay quelques interpellations yu ma ay mbokk interpellé ci ay mbir yu wuute sax waaye boo ak léegi xëy na kii bi moo amagul temps bi pour ñëw ci ñii ngi wax ci l'état démocratique sénégalais ñii di wax ci affaire de justice ak ñii di wax ci sax actualité bu bees bi waaye xëy na comme moo gën a récent ñu wax ci lim ci xam rek liñ ci xam rek waaw ndax mi ngi noonu ñu ngi jéggal bu baax. waaw xam nga dafa am fan yii ci ginnaaw Madiambal Diagne sur les lundis de Madiambal comme ni mu koy defee mu bind benn article di wax ni un journal français Canal Enchaîné bi ngeen xam muy hebdomadaire buy génn par semaine journal satellite la comme ni ko mbokk mi waxee buy génn mu cité ni le Canal Enchaîné dafa wax Madiambal bind article wax na ci lu bari commentaire ci accusé Ousmane Sonko wax ni Ousmane Sonko dafa jot xaalis donte nag nii ko Madiambal waxee noonu Canal Enchaîné waxee woo ko noonu dina ci ñëw dafa jot xaalis boo xam ne mi ngi jugee Dubaï nangam ak nangam dañ koo jox xaalis boo xam ne Dubaï la jugee xaalis boobu nag moom lañ doon utiliser sax ngir xëy na loolu Madiambal àggu ca waaye dañuy wax li ñu wundu moom lañ doon utiliser ngir convaincre les mourides. Canal Enchaîné moom li mu bind mooy dafa wax ni Ousmane Sonko wax ci il faut ñu commencer fenn Canal Enchaîné dafa def benn article boo xam ci démocratie sénégalaise la ko jégal wax na ci Macky Sall bi mu ñëwee di wax ci Ousmane Sonko da wax ci manifestation yi fi amoon mu ni dafa am benn diplomate marocain bu wax mais citéwul kan mooy diplomate bi nu mu tudd fu mu dëkk mooy firnde yi ni diplomate boobu wax na ni am na xaalis boo xam ni joxe nañ ko les frères musulmans ngir convaincre les mourides yi nga xam ni ñu gën a jàpp Ousmane Sonko gën koo votel ndax nee na la confrérie mouride dafa doon ñoo xam ne ñoom dañoo favorable ci la peine de mort ak criminaliser homosexuel nii la ko journal bi waxee loolu ñoom dafa mel ne ba seetloo Madiambal Diagne nangu ko tudd waaye journal bi lii la wax en fait ñi ñu gën a accusé mooy la tarixa murid ndax nee na ñoom comme dañoo favorable ci loolu moo tax xaalis boobu ñoom Ousmane Sonko dañ ko fay indi pour gën leen cee jox xaalis ngir communauté murid bi gën koo votel convaincre ko ngir communauté murid bi gën koo votel loolu mi ngi ci article Canal Enchaîné bi ñu cité benn diplomate waaye tudduñu diplomate bi ñu tudd ab diplomate rek lañ wax bu marocain moom wax na leen loolu néew diplomate bi nii la tudd nangam ak nangam joxewul benn détail nag ñu daan ni loolu tamit am na yeneen source française yoo xam ne def nañ la même analyse que ça kon ñu bàyyi xel kon Canal Enchaîné amul fenn fu mu waxee ni Ousmane Sonko dañ koo jox nangam ab xaalis mu dugg fi déedéet loolu amul loolu député Matar Diop moo ko wax bi dëkk Touba mais Canal Enchaîné waxu loolu nag la Madiambal Diagne moo bind article boobu nag cité Canal Enchaîné wax ci yokk ci yoo xam ne wax dëgg yàlla ko dem ci article Canal Enchaîné bi article bi disponible na ñu bari man ca dem doo fa fekk loolu Madiambal Diagne wax ginnaaw bi Cheikh Yérim Seck reprendre ko wax ni Canal Enchaîné wax na lii député Matar Diop wax na ko député Matar Diop loolu moom moo ci àgg sax ni Ousmane Sonko bind na lettre Macky Sall ni ko nag ma protéger ndax ñooñu dëkk Dubaï ñu joxoon ma xaalis ba ma lekk ko ñoom ñu ngi may menacé maa bëgg a rey nag ma protéger ma sama njaboot loolu Matar Diop moo ko wax Cheikh Yérim Seck reprendre ko jox ko crédit jàpp ni nag Ousmane Sonko da cee war a leeral ñoom Birahim Seck dañ cee war a forum civil ñoom nangam ak nangam Madiambal Diagne même ci article Madiambal Diagne ci léeg-léeg ne Madiambal Diagne cité na ñooñu ni ñooñu dañ cee war a wax dañoo war a leeral ndax Ousmane Sonko gannaaw tudd nañ ko ci xaalis boobu dafa bari bu jugee du bàyyi ger ko xaalis boobu ci la jël séddale ko jox ci murid nangam ak nangam Madiambal Diagne doonte nangu la tudd loolu da koy tëb mais loolu mi ngi ci Canal Enchaîné kon ñu delluwaat lu wax ci monsieur Cheikh Yérim Seck dafa wax ni Canal Enchaîné mooy journal bi ñu gën a lire en France bi gën a crédible loolu moom wax dëgg yàlla amul comme ni mu koy faral di waxee loolu dara du si dëgg te dinaa dugal léegi xëy na wala dinaa xool léegi naa dugal léegi les 10 journaux yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a lire France Canal Enchaîné bokku ci fukki journal yi ñuy gën a lire France laa wax Canal Enchaîné bokku ci kon loolu wax ji doy waar la loolu day dugg kon ci genre manipulation lay gën a dugg
léegi bu ñu demee ci lan lañ jublu ci wax ji parce que article bi mois de juin la woon du léegi lan moo tax tey Madiambal di ko doog a bind Cheikh Yérim bi ci doog a communiqué dans la presse Moutbane gis naa mu def ci article moom itam bu gudd wax ci Moutbane benn bi ngeen xam kon mu mel ne dafa mel ne moment bii moom comme jub nañ ci élection moment wu diabolisation la ak moment wu nag wax ci nit parce que bu leen fàtte ni Ousmane Sonko c'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire xaalis buñ ko jox ak affaire pétrole ak nangam ak nangam bu leen fàtte Yérim Seck mii ci Yérim Post veille élection 2019 yi génne woon dafa article boo xam ne Tullow Owen dafa jox Ousmane Sonko nangam ci xaalis ak l'Observateur ñoom ñëpp ñoo ko génnee ndoo woon biñ ko waxee ginnaaw ba Tullow Owen génn démentir wedd ba mu seet ni xamul Ousmane Sonko seqal ak moom dara fa la wax jo tàbbee géej ba léegi preuve génnul même chose nag dafa mel ne moom la ñu répété waat mais ci beneen façon parce que Madiambal Diagne moo bind Cheikh Yérim génn wax l'Observateur bind na ko reprendre na seen wax ji ñoom Moutbane bind na ci man nag li ma ñu tuddee le député Matar Diop man nag li ma jàppoon mooy ba noppi ñoom ñuy interpellé daal ni léegi ñoom Ousmane Sonko leeral droit de l'homme si lañ ci wax defe naa li Birahim Seck tontu mu am solo Birahim Seck nee na Madiambal Diagne bu fekkee mbir mi dañ cee xam dara wax ko mu leer te xaritu président nga wax ko bu dee xam nga ci dara parce que yow mënoo indi say wax ni moo wér parce que li ñu wax ni Canal Enchaîné moo ko Canal Enchaîné waxul loolu article bi disponible na ko ñëpp xool Canal Enchaîné waxul ni ñoo jël ab xaalis jox ko Ousmane Sonko maintenant du ñoom tudd nañ xaalis daani benn diplomate marocain moo ko wax daat ni xaalis boobu dañ ciy convaincre la confrérie mouride ngir ñu wootee leen ndax ñoom dañoo favorable ci criminaliser góor jigéen dañoo favorable ci peine de mort kon lii gars yi wax dafa mel ne ñi mu ñu àgg ci wax ci muy accusation yoo xam ne yu garaaw la kon jàpp naa ni li ñu wax ni dèjà moo nekk ci article ba nekku ci Cheikh Yérim nee na am na ay preuve génn andiwul benn monsieur Cheikh Yérim Seck foo ko déglu ñemewul a affirmé wax ni tellement Ousmane Sonko jot na nangam jox nañ ko nangam du war a jóge dafa ay insinuation la def li Pape Djibril Fall di wax insinuation dangereuse moom la def ay junj yoo xam ne nag il n'était pas affirmatif ba noppi bi ñu ko laajee muy moom wóorul xamu ci dara mën naa am du dëgg mën naa am dëggal léegi na Ousmane Sonko leeral nag état bi leeral ba noppi wax na ci biir waxte mu ni président Macky Sall bu ñu demee Dubaï jox nañ ko ci ay preuve yu leer mu ni moom passé na ay coup de fil ñu waxati lu leer loolu kay bu leeree na ko publier comme journaliste la kon dafa mel ne li xewoon rek ci 2019 dafa mel ne lu mel noonu mooy xewaat waxuma Ousmane Sonko joxuñu ko dara jotul dara bu fekkee jot na dara état bi 12 milliards mënul dugg fii Sénégal te état bi amul traçabilité c'est impossible que mun koo def ci sac bu jaaree ci compte c'est signalé kon jàpp naa ni état bu sérieux bu coow lu mel nii bu amee da ko war a leeral ba noppi journaliste bu sérieux bu yëkkati lii daa war a ay tekki ay preuve yu leer nañ ci taabal ji mais doo wax bu nit jiiñ ko ni ko kaay setal sa bopp loolu caaxaan la bu fekkee ni Ousmane Sonko dafa am ñu ko jox xaalis mu dugal ko ci réew mi ngir ger nit ñi wala ngir taal dëkk bi nañ andi preuve yi ñu teg ko ci taabal ji ñu topp Ousmane Sonko ci loolu parce que c'est quelque chose de très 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 grave parce que bu fekkee état bi mën na xoole ba 12 milliards dugg ci réew mi ñu soddoo ko te état bi amu ci teg loxo kooku c'est tellement grave kon wax dëgg yaakaar naa wax dëgg tungoom seede jàpp naa ni nag bu fekkee ni c'est politique c'est contre-productif loolu moom bu dee loolu la en tout cas gëm naa ni li muy yàq si ñoom moo ëpp li muy def parce que nag wax yomb na am journaliste bu fekkee da nga bëgg a crédible li gën a grave nag mooy ñetti journaliste yu yëkkati yëpp dañoo am benn loo xam moo leen boole ñoom ñett mooy ñoom ñëpp c'est des fu ma ko mënee wax bu si le mot n'est pas trop fort c'est des ennemis de Ousmane Sonko ennemis jurés d'ailleurs dañ ko ñoom ñëpp ñetti journalistes yëpp ñoom ñëpp ñooy journalistes yi gën a mën a wax lu bon ci Ousmane Sonko bizarrement Madiambal Diagne Cheikh Yérim Seck Moutbane te ñetti journalistes yëpp c'est des journalistes pro pouvoir ta nëbbuñu ko aussi kon jàpp naa ni te mel ni Moutbane dèjà Moutbane mi bind article bind na ci Moutbane yàgg naa wax Ousmane Sonko lu mel nii te musta teg benn preuve naa am na ji preuve te musta teg benn preuve ci taabal ci Ousmane Sonko c'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire xaalis nañ dellu ci yàggul sax maa xaw a Diouf ba xam ni kilifa la ci benn bokk yaakaar ñu yor responsabilité ci état bi nee na Ousmane Sonko am na 1500 terrain ci Dakar moom am na preuve yi 1500 terrain ñu ni ko waxal mu ne nañ ma porter plainte c'est grave un directeur bu bokk ci état bi nga ni am na opposant boo xam impôt la nekkoon am na 1500 terrain am nga preuve yi
kooku loo xaar ngir jox ko procureur mu jàpp ko nangu teere yi yóbbu ko ci kaso bi parce que 1500 teere Ousmane Sonko bu ko amee da koo sàcc xam nga wax yu manque de sérieux gi nit seen wax ji moo tax boo waxee kenn du ko fulaal tey Matar Diop waxaat lii ne Ousmane Sonko bind na lettre Macky Sall wax dëgg yàlla loolu nit doyee war naa xam ne loolu bu amoon moom kon kay Ousmane Sonko bu demee bind lettre wala ni moom lekk na xaalisu ay nit ba ñooñu di ko menacé mu dem ci Macky Sall di wut wala kooku kay fa la na ko Macky Sall jël lettre bi jox ko procureur ni ko kii moom accepté na lekk na xaalisu ay nit bu jógee étranger ba ñoom ñu ngi koy menacé loolu kay defe naa ni moo gën a yomb wala ñu publier lettre bi sax ñëpp jot dafa doon mbir yoo xam ne dafa mel ne léegi dañuy bëgg a fawee dignité wu nit ak lu garaaw maanaam wax ju rëy ñu jàpp ne nit mën na ko politique mën ngaa taxaw ci télé rek wax ni nangam am na sans ñu laaj la preuve léegi dañuy dem di laaj preuve ki nga xam ne moom daa toog rek ñu jiñ ko wax seetalu ma Ousmane Sonko mais nag dafa am loo xam ne bon sens moo ko nangu bu ma Madiambal Diagne bindee ni canal enchaîné nee na ñu dem ci canal enchaîné la mu wax amul canal enchaîné waxul lii mu wax neewul Ousmane Sonko dañ koy jox xaalis def nangam am na yu mu wax te ba mu waxee tu cité un diplomate marocain tuddul diplomate bi recoupé wul la diplomate boo waxul kan la dafa wax un diplomate marocain rek wax na nangam waaw ba mu tuddee les frères musulmans tudd les mourides boobu nga xam ne wax ju amul kii cohérence parce que les frères musulmans amuñu benn lien ak mouride parce que les frères musulmans souvent c'est des salafistes ak taw yaakaar naa mouridisme ak salafisme nag defe naa ni comme yàlla ak yaari wala boog mouridisme ak yi ñuy wax ak wahabi loolu yu mel noonu yu ko jege rek jotewuñ dara kon wax ji wax dëgg amul cohérence déjà boo ko dee xool ñu doon bind article canal enchaîné da nga gis ne ñoom xamuñu Sénégal xamuñu lan mooy mouridisme ak nu muy dox parce que bu ñu dee boo koy méngale ak salafisme ak les frères musulmans da nga gis ne ñoom xamuñu sax lan mooy mouridisme ak nu mu taxawee ci réew bi boo koy tudd ñoo xam ne dañ leen a mën a jox xaalis ngir ñu mën a kee wax ko xam mouridisme du wax lool ndax yaakaar naa mouridisme bu fekkee affaire xaalis la jàpp naa ne ñu ngi ci sant yàlla jàpp naa ne organisation la wala boo kuréel la boo xam ne ci wàllu diine ñi askanoo tariixa ci Sénégal ak ay kuréel yi l'islam yi Sénégal bu dee mbirum xaalis la ñi ko ci dàqa organiser dajale xaalis bariwul bu dee am na ci ay soxla kon wax yooyu yoo xam ne dèjà posé wul ci dara ñi koy wax teguñu dara ñi nga xam ne ñoom ñoo koy relaté di ko yokk andiwuñ benn preuve amuñu fa rek yaakaar naa lu mel ni ku ci am preuve doo ko caaxaan da nga koy def sur la table bu ñu ko tegee détruire Ousmane Sonko beneen parce que lii preuve bu amee moom c'est très grave mais nag mënoo di yàq deru nit yor sa làmmiñ yor sa journal di wax ci moom lu bon suba ngoon guddee bëccëg te amoo preuve ñu ni léegi dañ koy bàyyi kenn du ko dénoncé ndax nangam ak nangam dañ ko war a dénoncé lii jàpp naa ne bu fekkoon ku bokkoon Ousmane Sonko moo koy def ci keneen dem na kaso bu yàgg Madiambal Diagne mënut a toog chaque lundi nga jël sa article say kayit yàq nit wax ci moom lu bon andi woo benn preuve boo liggéey nga defaat noonu te kenn du la wax dara yaakaar naa nag défendre say intérêt jàpp naa ne jarul leen ni kon yaakaar naa mbirum daal jaru sori li Cheikh Yérim Seck wax ni ay preuve leer nañ am na Macky Sall jox nañ ko ci preuve ana preuve yi li wax ni moom passé na ay coup de fil ñu confirmé ko ana confirmation ba nañu wax lim ñu waxoon ci turo awel du dëgg amul Cheikh Yérim Seck waxoon nañu fii ni 2018 Karim Wade dina ñibbisi buy ñëw dina ànd ak yaayam dina ànd ak papaam dina ànd ak ay droits de l'homme dina ànd ak ay lobbyistes dina ànd ak ay xaritam yu jóge Afrique yu jóge feneen dana ñëw décembre gisuñu Karim Wade dégguñu ko rek ñu waxoon dara du ci dëgg Cheikh Yérim Seck taxaw nañu ni ñu Juan Branco avocat la boo xam ne mënut a gagné mënut a am benn procès wu 500 000 francs wala 1 million mënu ko faa am ñu andil ko ay preuve yoo ne Juan Branco mi muy wax moom mooy avocat wu ligue football bu Espagne nga xam ni si ay millions d'euros la fay gagné kon ak wax yu bëree bëri yu waroo yoo xam ni day wuteeg dëgg yoo xam moom da koy wax day mel ni doo comprendre daal parce que doo xam ki wax lu ñu jublu élection yi jaar waxoon nañ ci Diouf Sarr sondage yi am yëpp Diouf Sarr mooy gagné élection yi moo nekk ci kaw moo def nangam ak nangam loolu amul nga dara du ci dëgg ak yeneen ak yeneen yoo xam bu ñu ko dee topp duñ comprendre kii wax lu ko motiver parce que day wax di sànni li muy wax ëllëg mu de leen daal xam naa ko li muy wax li ñu ci mën a jàpp mooy information yi muy joxe ni nangam dina xaw ci Pastef dinañ tas Pastef dinañ jàpp loolu information boo xam ne xëy na fa mu jege fa la koy jege indi bu ko waxee mën nañ ko jàpp waaw Pastef dinañ jàpp Ousmane Sonko dinañ ko tëj dinañ def nangam dinañ tas Pastef dañ kale candidat loolu bu ko wax mën nañ ko jàpp parce que
xëy na moom jege na nguur gi mën naa am information ñëw andi ko li Tahirou Sarr wax démb Cheikh Yérim Seck analyser wul day joxe information loolu mënees na ko dégg mais à part information boo xam nag jëlewu ko ci nguur gi da ko war a recouper mu nangam ak nangam kooku moom manipulation lay gën a def ko information ça c'est clair waaw malheureusement nag Sénégal réew ma la moo xam ne ba neexee yàq doomu aadama wax ci moom la neex pendant des années doo am preuve te du mujj fenn loolu nag Sénégal rek lañ ko ñemee et mbir la moo xam mu grave kon daal ci gàttal mbir mi lim ni Canal H mooy journal bi ñuy gën a lire français loolu du dëgg bokkul sax ci fukk yi ñuy gën a lire fukk yi ñuy gën a lire bokku ci loolu déjà benn problème la kon jàpp naa ne am na wax yoo xam ne nit bu ko dee wax day mel ne moom dong moo ne ci àddina bi Cheikh Yérim bu lay wax da ngay jàpp ni moom rek moo ne ci monde bi li mu wax moom dong moo ko xam ne c'est très grave wax yoo xam ni da ngay xam ni xale bi gën a ndaw day xam ni lii amul. Canal H bokkul sax ci fukki média yi ñu gën a lire français France c'est un média hebdomadaire semaine ba semaine lay génn média satellite lay gën a def maanaam li nga xam ne moom la ñoom Cafard Libéré def loolu lay gën a def. kon ma tëjee ci defe naa ni les médias français les plus lus nee naa la bokkul ci fukki yi par exemple boo demee dama loolu ku ne mën na koo vérifier dem leen ngeen xool ko Google ñëpp ko mën a vérifier le monde diplomatique le monde journal français mooy journal bi ñuy gën a lire ci France le monde quotidien en tout cas 2022 ba 2023 nga toog ci rek lu mel ne le Figaro l'équipe bi ngeen xam bi defaa le sport les Échos quotidien Libération quotidien le Soir l'Humanité New York Times yu mel noonu le coupable xëy na bu dee ci wàllu média investigation nga mel ne Mediapart yu mel noonu mais Canal H bokkul sax ci fukk ak nangam yi ñuy gën a lire kon nan ngeen crédit bi ñu jox journal bi déjà amu ko li ñu wax ci moom du amul li ñu wax ni moo ne ci article ba amul muy genre loo xam ne nee na ñëpp mën nañoo dem dégg naa le journal la Djibi Ndaw di ko démentir wax ni journal Sénégal la Djibi Ndaw defe naa Les Échos la nekk wax ni carrément ñoom li ñu wax ci article bi amul te ku ne mën na dem consulter article te loolu mooy dëgg donc doo xam lu jublu manipulation donc la si mën a jublu kon nit booy wax ci moom dara yu mel nii da ngaa war a am preuve waaye bul taxaw naan maa ngi interpellé Birahim Seck ni muy waxee ci lu mu xamul dara yow am ay information teg ko ci table ci indi preuve yi boobaa Birahim Seck dana mën a interpellé Ousmane Sonko preuve yi nu mu demee ñi kat teg nañ ay preuve war nañ ay transaction ay factures yoo xam ne jot nga ci wala ñi la ko jox taxaw nañ ñoo la ko jox andi nañu ay firnde yow weddil banque bi mu jaaroon nee na mi ngi nii tra kii lañ koy jox diw lañ ko jox mu jox la ko preuve yaa ngi parce que 12 milliards fu mu jaam day am trace kon jàpp naa ne wax yooyu képp ku koy wax bu fekkee nit ku bëgg crédible nga en tout cas war nga am ay preuve boo ko amul normalement da ngaa war a noppi sinon man jàpp naa ni li ñuy def nii yëpp bu fekkee ni dañ ci jublu xëy na daaneel Ousmane Sonko wala kaaw Ousmane Sonko seen candidat yëkkati seen camp je pense que mën naa am li ñuy wax effet boomerang maanaam nga sànni ko mu jël si waat sa kaw parce que bu fekkee li ñu mas a sànni lépp en tout cas ci lu mel nii effet bi mu am rek mooy dafa dem ñëwaat alors que gisuma lu mu jëriñagum lu mu defagum yàq der wax lu bon parce que yàq der nag mënut a weesu violeur moom loolu moom fa la yàq der ma ne ku la ko mën a wax te malgré ça ci loolu lañ la falee maire falal la say député mu yokk sa code de popularité kooku ku la mënut a yàq ci loolu bu la waxee mën na la yàq ci leneen bu la neexee nga gëm ko mais je pense que ni ñu bëgg a régler cas Ousmane Sonko du nii mooy bëgg koo def genre koo xam du sénégalais terroriste violeur rebelle di ko traîner dans la boue yàq der wax lu bon ci ku jàpp ne noonu nga mën a régler cas je pense que yaa ngi jub parce que lii du fi njëkk Abdoulaye Wade ji ñoon nañ ko wax yu mel nii ay mercenaires ay indi fi ay armes de guerre ay nangam mujjul fenn président Macky Sall mii xaalisu Taïwan bi tuddoon nañ ko ci mujjul fenn affaire Ali Bongo duloon nañ ko fi convoqué ko mujjul fenn kon je pense que yu mel nii dafa mën a tey. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz comme niñ ko déggee rek muy ay kàddu yi nga xamante ne rek ñu ngi ci àndoon
ak boroom xam-xam bi nga xamante ni rek dafay yëngu ci wàllu droit di Serigne Moustapha Diop waaye itam di suivre li nga xamante ni rek moom moo di actualité nationale ak internationale comme ni mu ko waxee rek ci tënk bu gàtt rek ginnaaw bi nga xamante ni rek kii di Cheikh Yérim Seck ak kii di Madiambal Diagne ñu nekk ay journaliste yoo xamante ni rek ñëpp xam nañ fa nga xamante ni rek fa lañ féete muy ci état di Sénégal ak toujours rek ñuy wax seet fa mu gën a ñaawe di ko teg ci deru kii di Ousmane Sonko ak sax parti bi nga xamante ni rek moom la Ousmane Sonko àndal niki noone bokk na ci firnde rek moom ñoom ñi nga xamante ni rek ñooy kii di Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ba ci l'observateur sax ñu mën ko cee jël bokk na ci ñi nga xamante ni rek bi élection présidentielle atum 2019 ñoo ngi koy waajal ñoom ñi ñoo lëkk ko woon dal di génne seen ay article ni kat kii di Ousmane Sonko dafa am société bu nekk fële ci bitim réew bu ñuy wax Tullow Oil moom moo financé lii di campagne Ousmane Sonko jamono boo xamante rek ñu ngi doon waajal lii di ay élection mu naroon ko perte loolu bëree bëri moom Ousmane Sonko waaye yàlla def ñu bëri ci Sénégal yi gëmuñu ko woon ba loolee waral élection yooyee moom kii di Ousmane Sonko moo jël ñetteelu place ba kon ginnaaw bi nga xamante ni rek jàll na ñoom société boobu ñu wax ni ñoo financé woon kii di Ousmane Sonko te l'observateur titre woon ko defoon ko ci xëtam bu njëkk wax ci wax ju doy waar société boobee di Tullow Oil moom moo génn dal di démentir loolee ni musta sax xam kuy Ousmane Sonko ba koy jox xaalis boo xamante ni moom lay campagne kon day mel ni rek niñ koy waxee ndox du bàyyi yoonam ñoom journal yooyee ak journaliste yooyee jógaat nan muy kii di Madiambal Diagne ak kii di ki nga xamante rek moom moo di Cheikh Yérim Seck ba ci sax mut ban l'observateur moom itam di gën di titre ci ay titre xëtam yu njëkk toujours comme niñ ko baaxoo rek li ci lépp loo xamante ni yaakaar nañ ni luy yàq deru kii di Ousmane Sonko la ba waral ñu gën a fésalaat ci seen xatu yéenekaay ni ki tey mbir moo mel noonee li ko waral nag muy élection yi nga xamante rek moo ngi jub si ñu bari yaakaar ni rek ñoom ñii daal dañoo def li nga xamante rek moom moo di seen manin waaye maanaam ngir rek fexe nun mën a teg ci yàqel ko ki nga xamante rek moom moo di Ousmane Sonko mu mel ni rek moom Ousmane Sonko yàlla daf ko defal mbir moo xamante rek sans yu demee nii moo ko jik maanaam ñuy yàqal li nga xamante rek moom moo di deram ndax mën na ni kat moom moo ko indil fii mu nekk gis na ñoom ñii taxawaay yi nga xamante rek amoon nañ ko ci diggante bi amoon ci Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr ak digganteem bi nga xamante ne amoon na ci moom ak Mame Mbaye Niang muy yi nga xamante ne am na ko ak état du Sénégal ñoom ñi ñu fees lool wane maanaam seen far boo xamante ni kenn nattablew ko di xam ne ni ñoom ñi daal ay nit lañ yoo xamante rek Ousmane Sonko rek la ñuy bañ a gis wala ay journalistes yoo xamante ni Ousmane Sonko rek la ñuy bañ a gis duñ wax ci moom lu baax te it duñ ko jéem kon day mel ni rek kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko moom kii di Serigne Moustapha Diop ak it boroom xam-xam yu bari daal dinañ koy démentir ay yu bëree bëri yuy xam le ni kat moom Cheikh Yérim Seck li mu wax dafa nekk loo xamante ni maanaam dara boole jee du ci dëgg te it maanaam journal bi nga xamante ne rek moom la Cheikh Yérim Seck xamle ci interview bu mu amoon ak kii di Maïmouna Ndour Faye moom Cheikh Yérim Seck mu xamle ni kat journal bi nga xamante ni moom moo bind ni Ousmane Sonko dafa am benn société Dubaï boo xamante ni daf koo jox lu toll ci 12 milliards ngir rek campagne 2020 maanaam ngir rek lu ñeel mu mën a falu ci élection 2024 yi bu ko defee moom Ousmane Sonko bu nekkee président daal di mën a rembourser leen ñoom ñooñee wala mu defal leen lin bëgg ci ay contrat moom Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi mu ko waxee rek moom kii di ki nga xamante rek def na ci junj di mut baan waaye itam ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne l'observateur def ci ay titres yu saf day mel ni rek ñoom wala boog li Cheikh Yérim Seck wax ni journal boobu moom journal bi ko publier mooy journal bi gën a lire France day mel ni rek weddi nañ ko ba mu set ndax journal boobu bokkul sax ci fukki journal yi nga xamante ni moom lañ gën a lire fële nga xamante ni moom moo di France waaye loolee duñu bett ndax moom Cheikh Yérim Seck moo fi waxoon kat ni Poutine du seetaan télé waaye du wuyu téléphone te yooye moo waxoon dara du ci dëgg dem sax ba ni journal Poutine du déglu xool sax internet te loolee ndeke dara du ci dëgg ay kaay ci neen la moom Cheikh Yérim Seck bi it moo fi waxoon ni kat Juan Branco mënta ba gagné sax procès bu 1000 milliards fële ca France te loolee itam dara du ci dëgg li koy firndeel rek mooy moom kii di Juan Branco nekkoon na avocat wu ci Liga bu France ginnaaw bi nga xamante ne rek amoon nañ jafe-jafe ak kii bi di Paris Saint-Germain moom kii di Juan Branco moo nekkoon seen
avocat. kon daal ñu bari xam le ni moom Juan Branco fi nga xamante ni fa la cabinet am nekk li ñuy fay donc ci location ëpp na 1000 ëpp na 100 € wala boog ëpp na 1000 € kon moom si yim fekk day mel ni rek nam ko baaxoo woon saa bu élection jub see muy yàq deru kii di Ousmane Sonko toujours di ko ci kaw moom ak Madiambal Diagne ak ñin àndal mut baan ak l'observateur day mel ni yoon boobee rek moom lan continué waat kon bokk Infactubuzz loolu mooy li nga xamante ni rek indiloon nañ leen ko tey jii jërë ngeen jëf wee leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir rek bépp xibaar boo xamante ni mu ngi jaar fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk am